Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dalee na jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey vidéo spéciale la muy nag ngay def ba trouver benn numéro de téléphone par son nom maanaam nag ngay def ba trouver benn numéro de téléphone si turam loolu may lan yow da nga yoroon benn numéro de téléphone nga toog ba mu yàgg wala nga toog ay quelque temps numéro bi jékki-jékki daal di supprimer wu si sa téléphone te yow xamoo nag ngay def ba récupérer numéro boobu wala xamoo nag ngay def ba jotaat numéro boobu tey si biir vidéo bi dama leen wax nag ngay def bu fekkee ne ki nga yore numéro am xam nga turam nag ngay def ba fexe trouver waat numéro am si lu yomb ñu leen ñeen nag ngeen seetaan vidéo bi jusqu'à la fin pour ngeen mën a comprendre lépp lu aajowoo si biir vidéo bi ak lépp lu ñu wax si biir vidéo bi. ñu leen ñaan tamit bu fekkee ne bii mooy première fois bi ngi doog a dugg si seen Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partager ko activer cloche de notification bi loolu dina tax yow vidéo boo xam ne doo lañ ko rek di nga bokk si ñu koy njëkk a gis te loolu dinañ jàppale si liggéey bi ñu def. léegi nag li ñu njëkk a def mooy dañuy dem Play Store léegi dañuy dem suñu Play Store léegi bu ñu demee Play Store léegi ñu dem si barre de recherche bi léegi bu ñu dem si barre de recherche bi léegi dañuy tapé benn application bi wax Numberblog voilà comme nii nga koy bindee léegi dinaa leen def lien d'application bi si première description bi nekk si suuf vidéo bi boo ko cliquer automatiquement dina mën a yóbbu si application bi nga télécharger ko comme que ñun dañoo télécharger application ba pare moo tax dañuy cliquer directement ouvrir pour mën a continuer vidéo bi voilà léegi ñu cliquer ouvrir léegi application bu la fekkee da nga koy doog installer ni lay mel première bi da lay laaj nga inscrire maanaam inscrire bi nan lay demee maanaam da ngay dugal sa numéro de téléphone voilà léegi ñun dañuy dugal suñu numéro de téléphone comme que ñun Sénégal la nekk moo tax dañuy détecter automatiquement Sénégal indicatif 221 plus 221 léegi nañu dugal suñu numéro de téléphone voilà léegi ñu bës ok léegi moom comme que ñun fii dañ fay dugal ba pare mooy léegi nag yow boo fi duggee da ngay eggal da ngay coordonner information yi nga xam ne moom lay laaj fii après nga cliquer fi le bidon sauvegarder comme que ñun dañoo télécharger application ba pare moo tax mu détecter ñu ko voilà léegi mu ne la boo xam da nga ko bëgg a enregistrer sa d'accueil d'écran bi ñun bëgg ñoo enregistrer application d'accueil d'écran bi moo tax dañuy cliquer fi ñu bindal annuler léegi boo cliquer annuler automatiquement da lay indil benn option léegi option bi bu fekkee nag mën nga jël sa temps léegi mais ñun li ñeen conseil mais ngeen bës annuler léegi boo cliquer annuler automatiquement fii mooy tijjeeku léegi da ngay dem ci barre de recherche bi nekk ci kaw léegi yow ki nga xam ne da nga yore numéro am nga perte numéro am yow xam nga turam léegi nan ngay def mooy da ngay dem ci barre de recherche bi nekk ci kaw nga def turam léegi nag nañu dem ci barre de recherche bi nekk ci kaw voilà lépp mag ñu détecter Sénégal comme que ñun Sénégal lañ nekk moo tax dañuy détecter Sénégal voilà léegi nag ban tur lañ soxla wala ban tur exemple lañ joxe rek léegi mën nañu jël tur bi ñuy wax Diarra voilà léegi ñu cliquer Mame Diarra voilà léegi bu ñu cliquer Mame Diarra automatiquement day indil 3 wala 4 wala 5 yoo xam ne yëpp tur Mame Diarra mais lii nag pour nga mën a xam numéro bi ngay wër da la si defal adresse bi defal la si quartier bi defal la si maanaam adresse email am voilà léegi nag voilà léegi ban lañ si soxla lañ cliquer première option bi xool ko léegi ñu cliquer fi ñu bindal profil voilà ñu cliquer profil de demande léegi boo cliquer profil de demande moom da lay laaj voilà publicité léegi publicité bi jàll na léegi automatiquement da lay détecter numéro bi bu ñu xoolee si suuf mu ngi ñu defal adresse bi defal ñu adresse email bi defal ñu ñu encore tamit voilà quartier bi mu nekk muy turu Mame Diarra bi nga xam ne moom lañ soowoon mooy première bi nekk ci kaw léegi nag bu fekkee ne yow ki ngay wër xam nga quartier bi xam adresse email bi voilà yaakaar naa wër bi dina gën a yomb pour nga trouver ko bu fekkee ne tamit xool nga nekkul bi mën ngaa wàccaat ci deuxième bi nga xool voilà léegi boo cliquer automatiquement moom it da la indil beneen numéro bi indi la adresse bi indi la voilà quartier bi nga xam ne ci la nekk voilà léegi nag bu fekkee ne yow tur yi yëpp maam wëroo am nga beneen tur booy wëraa tamit da ngay génnaat def retour léegi boo def retour nga tàppaat tur bi nga xam ne moom ngay seet mais nag ma leen wax rek tur bi nga xam ne moom ngay seet na nekk dëkk bi nga xam ne moom nga ko activé léegi après dama leen wax nag ngay def ba cherche beneen personne ci beneen dëkk léegi nag bu fekk na yow tur bi seetoo ko beneen tur ngay seet bu ñuy wax Mariam voilà léegi ñu jëlaat exemple léegi ñu def Mariam voilà léegi automatiquement moom dalee lii nii dalee laaj code bi nag bu la nee mën nga ko dugg bu la nee mën nga andil comme que mag ñu koy demande rek léegi nañ ko dugal pour continuer léegi nag voilà léegi Mariam yi nga xam ne tapé nañ ko automatiquement
dañu andil nañu ko léegi bu ñu xoolee première option bi den gis Mariama bi ngi yor wala ñu xool deuxième option bi fii doo fi génn te gisoo tur bi nga xam ne moom ngay wër bu fekkee ne voilà kooku noonu maanaam numéro ba tey may dox voilà léegi nag bu fekkee ne yow tur bi nga xam ne da nga koy wër nekkul Sénégal ma ngi si beneen dëkk léegi ñu jël exemple léegi numéro bi ngay wër ma ngi Égypte voilà léegi yow ki nekk Égypte xam nga turam léegi nan ngay def mooy da ngay bind turam wala nga bind santam automatiquement da la koy directeel nga xool ko fi nga xam ne maanaam personnes yi nga xam ne si la ko directeur léegi loolu moo doonoon vidéo bi ñu leen joxaat rendez-vous si beneen vidéo